الله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضرون. ñi ngi nuyu ñëpp di leen woo ci bés bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy Cheikh Ahmadou Bamba Day fii ci state of Kentucky fii ci Louisville Kentucky mu nekk nag bés bi nga xam ne moo gën a màgg ci bés yi ci Louisville ndax gan gi ñuy am muy ambassadeuru l'islam ngan gi ñuy am muy ki nga xam ne moom la Cheikh Muntaha Mbàkke xalifatul am bu xalifatul am bu muridina di Cheikh Muntaha Mbàkke jox ko ndigal mu wër diaspora bi di wër dëkk yi di leen fàttali li nga xam ne mooy njàngatu sëñ bi di leen xamal kan muy sëñ bi di ko xamal américains yi di ko xamal européens yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi yépp muy sëñ Mamor moo fi nar a ñëw muy tombeek bésu le 6 insha allahu taala muy altine ñu ciy woo mbokku jullit yëpp di ci woo mbokku taalibe yëpp te nga xam ne ni kat bés bu mel nii bés du ko gën a màgg ndax bés ba kañ ko jox kañ ko tuddee muy Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne léppam daf ko jagleel suñu borom léppam mu jagleel ko sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy moom bés bi ñu ci woo ñëpp ñu gën a laxasaayu di ci woo waa Indianapolis di ci woo waa Saint-Louis di ci woo waa Lexington waa Nashville waa Cincinnati waa Florence ñëpp ñu ñëw teewee bés bi incha allah fii ci 4120 Boston Road Louisville Kentucky 40218 ci Kother bi di ci woo ñëpp di ci woo waa dëkk bi ñu gën a laxasaayu gën a jàpp ci liggéey bi ñëpp ñu ñaan day off xam ni kat ki ñu koy ñaanal day off mooy Cheikh Ahmadou Bamba Day mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne desalul dara suñu borom desalul dara sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy màggal ci bés bi yaa ngi may dégg te incha allah kuréelu xasida bi dina fi nekk jàngkat yi wax dëgg yàlla nga xam ne gën nañu leen ràññee ci sëñ Akassa Samb sëñ Fallou Ndiaye Cheikh Gamou sëñ Cheikh Gueye ñoom ñëpp ñu ngi fi kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu xasida bi nga xam ne sëñ Ablaye Ndiaye moo ko jiite di doomu sëñ Mbacke Ndiaye bi nga xam ne moo yor woon Mika incha allah ñoom it dañu jàng ci bés bi incha allah borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci yoonu murit ci xam-xam màcc na ci yoonu islam nga xam ne dëkk bi tumuranke naka ñu dinañ fi nekk incha allah pour gën a teg ñu ci yoon bi nga xam ne moom la sëñ bi yaa ngi dégg bàyyi woon fii incha allah ci teewaay sëñ Mamour Mbacke nga xam ne mooy ambassadeuru Cheikhul Khadim ci diaspora bi nga xam ne ndigal nga xam ne la ci jot ci sëñ Saliou Mbacke keroog bi fi sëñ Moutala wàccee yaa may dégg mu jotaat ko ci sëñ Mountakha keroog bi mi nga xam ne moom moo fi toogal Cheikh Ahmadou Bamba di nuyu ñëpp di leen ziyaar tey baalu ak incha allah tey di leen séntu ci bés bi incha allah jërë ngeen jëf.